أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيشها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñi nekk ci réew wala bitim réew ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen jaajëfal ci topp gi ngeen topp vidéo yi di fàttali ak a wax mbokk yi nga xam ne ñoo mujj ñëw koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi te abonné goo nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax ay vidéo yi njariñ rek la te njariñ la woon war a yaatal la. tey nag mbokk yi dañ leen indil benn secret bu jëm ci wàllu noob waaye nag noob bu yéeme la bu kiimaane la waaye njëkk ñu ñëw ci noob gi dañuy fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo bëgg a bokk ci groupe bu WhatsApp bi koo xam ne am nga yéene bokk ci rek boo ñu contacter rek incha allah rabbi dinañ fexe ba nga bokk ci incha allah. mbokk yi bëgg a listixaaru koo ci xam ne bëgg nga ku la defal listixaar à distance boo jokkoo ñun ci numéro bi rek incha allah rabbi dees na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah ku bëgg a ñaanlu tamit naka noonu. lenn ci mbokk yi dañuy faral di kii ay laaj mooy secret yi nga xamante ni ñu ngi koy dugal ci groupe bi ñu ngi koy dugal ci chaîne bi te mu am lu desee leer ci yéen koo xam ne am nga ci ab laaj mën nga kaa bind ci commentaire yi wala nga woote ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi des na si indil ay leeral ba mu leer naññi. kon ñu ñëw ak yéen ci secret noob gu am solo gi muy secret noob goo xam ne njëkk ñu koy joxe nag la ñu daan wax ci secret noob yi ñuy joxe lañ leen di waxaat bu leen ko def mukk ci lu dut aajo. bépp noob gu ngeen di def na aajo rek tax bu leen def noob ci topp ci seen bakkan waxtu wu ngeen ko defee mën naa waral ak gàtt fan mën naa waral ak tëju buñ leen waxee ne na ngeen koy def ci aajo nag mooy koo xamante ni da nga am soxna te seen diggante neexut mooy ay jafe-jafe di ci am lu bari boobaa def noob gi day lu war. koo xam ne da ngaa nekk ak jigéen wala jigéen gu nekk ak góor te bañ mu génn ci say loxo da ngeen am yéene ju rafet muy am yéene pour sëy boobaa def ko jaatu na waaye li bon mooy secret noob bu nu wax nga jël ko def ko te ka nga koy def dara taxul lu topp sa bakkan rek loolu képp ku koy def mën naa waral gàtt fan wala mu waral ak tëju nag mooy lépp loo yaakaar mu tas nga dem ba mujj nga jàpp ne dañ laa liggéey fekk ne du dara ña ngay def nag dañ laa ëpp bopp rek. waaw tey nag dañ leen indil ci ay alquran bu tedd bi muy innahu ala raj'ihi la qadirun ñu indi leen ko ci wàllu noob ñu bari secret bi buñ koy xam ci wooj lañ koy gën a xam wooj nag baatu wolof la wooj mooy woo nit ki mu ñëw fu mën di nekk bii noob la gu ànd ak wooj nii ñu koy waxee boo ko defee insha allahu rabbi ni nga gis ci lu gaaw a gaaw maanaam bu yéeme la sax maanaam jëmmi secret bi innahu ala raj'ihi la qaadirun boo ko bindee da ngay yaatal xoo gi mooy innahu xoogoogu ngay yaatal ala raj'ihi moom it nga yaatal arsaqeer gi la qaadirun nga yaatal xaaf gi nga yaatal ko ba mu yaatu nga def sa tur ci kaw def turam ci suuf boo ko defee nii ba pare da ngay wut donko ginaar ngay wut nga def ko ci biir téere bi boo ko ci defee nga dem ci garab goo xamante ni toujours maanaam ngelaw li day kii nga takk ko ci kaw garab boo takkee lii ci kaw garab boo noppee nga xadat sa tur ak turu soxna sa nga ko bëgg a def waa muy ñaari tur yooyu nga xadat ko lim bi mu la jox tey jii bu fekkoon ne da nga kaa xadat mu jox la 111 boobaa da ngay jël limu qaxaar muy 306 nga yokk ci lim ba mu la jox moom ngay werdu diirub juróom-ñaari fan bis boo xëyee da nga koy werdu ba mat juróom-ñaari fan bis boo xëyee di ko werdu balaa mat juróom-ñaari fan benn
ka nga def noob gi mooy yëkkati téléphone am woola wala mu dox ak tànkam ñëw waaye doo ko def lu mat juróom-ñaari fan mukk te gisoo résultat bi gisin wu leer waaye nag liñ leen wax rek bu leen ko def mukk ci lu dul aajo bu leen ko def mukk ci lu dul aajo ndax secret la boo xam ne de gu yéeme la ku kiimaane surtout boo ko takkee ci garab gi ba ngelaw li di ko romb nii nga toog di werdu tur wi innahu ala raj'ihi la qaadirun limub seen ñaari tur nga yokk ci limub qaxaar mooy 306 nga boole lim bépp la mu la jox nga di ko wet loolu pendant 7 jours insha allahu rabbi da nga bëgg ca noob ga di nga am bu baax a baax insha allah kon tey secret noob gi mooy li gën leen indiloon di leen fàttali ne bu leen fàtt di abonné te yaatal vidéo yi bu baax a baax képp koo xamante ni yi ñuy dugal am nga ci ay laaj yoo bëgg a laaj bu boobaa mën nga kaa bind ci commentaire yi insha allahu rabbi des na la si indi ay tontu koo xam ne da ngaa bëgg a def lu listixaar boo jokkoo ak ñun ci benn ci ñaari numéro yi rek insha allahu rabbi des na la ci dimbale bu baax koo xam ne tamit am na secret yoo xamante ni da nga koy faral di aajowoo boobaa sart la ci nga bokk ci groupe whatsapp bi mënta ñàkk ñi nga xam ne dañuy bokk ci groupe whatsapp bi am na ay sart waaye boo ca xasee bokk secret yi nga bëgg boo ko laajee ci groupe ba insha allahu rabbi dinañ la ko jox te groupe ba nag secret yan fay joxe nag moom day secret yoo xam ne dese naa bokk ak yi waaw naa kon di leen jéggulu tey baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf